على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li xew ci jamono ji te fan yëpp ñu koy coow mooy weer bi yëpp mooy tuuma ju ñu yëkkati teg ko ci deru gor, deru julit, deru taalibe bu dëkk ci réew mi te lépp tegu ci ay sos ak tuuma ak tooñ ak bëgg a faagaagal nit moo ko waral. koo xam nag yàlla laa dénk doole jox la pouvoir bépp di la sàmmloo nga war a sàmm ba war a jëfal war a xontu jur gi ñu bañ a xiif bañ a mar waaye nga yeewu leen joxoo lu leen lekk joxoo luñ naan teg leen ci condition yu bon ku ko def ku ne day yaakaar ni dina la jëkk te yàlla teral la ba noppi nga bëgg a toroxal doomu aadama yi ku jàpp ni da nga mën ngaa daan nit adduna daan ko àllaaxira yaa ngi nax sa bopp. suñu réew mi nag man am naa ci njàqare am naa ci tiitaange am naa ci tam ak jaaxle ndax réew moo xam ne dañu 95% yi ay jullit lañu waaye am kenn ku leen jiite ne ca bopp ba mënoo wax jullit la mënoo wax lan la te njiit dañ koy tànn waaye njiit loo xam ne dafa soxot ñàkk njariñ ba noppi di xeex diine kuy tànn wuloo tànn kooku bu la ko yàlla na nag danga ko muñ te day mel ne noonu Sénégal yàlla doon na toll loolu ndax soxot weesuut ne cim réew jiite ko ñuy wax ay opérateur économique wala ñu leen di wax ay homme d'affaires teen bañ daan naane te joo ko nga war leen ko defal moo di forage nga branché ay tuyau fu ne ndox ma jote fa ñu naan buñ bëggee togg buñ bëggee sangu defoo ko waaye nga bëgg a sakk teen boobu de mën naa ñàkk te loolu weesuut mooy tëj seeni compte ba mënatuñu am dara nga nangu lépp téye ku ci amoon te jënd ko nga nangu ko wala nga xaaj ko te doo ko dugal foo xam ne njëriñu réew mi la sa soxla yi bopp nga koy dugal wala nga jox ko say bokk loolu iñaan féetewu ko kaw moo tax opérateur économique yi sonn nañ homme d'affaires yi sonn nañ iñaan weesuwul itam Sénégal yi nga xam ne ñoo liggéey ba am seen paas dem bitim réew di fa liggéey di fa yëngu te loo am doo ko mën a dugal ci réew mi wala nga ne ci réew mi war a am xaalis bu la jógee bitim réew boo xam ne bu lewal doom ma lay doon nga bëgg koo jàllale te doo ko mën a dugal doo ci mën a jot ab million sax boo ko dugalee day laaj foo ko dugal rek foo ko jëlee foo ko nangam bu dee 4 millions wala 5 millions waxi noppi kon loolu ñaan féetewu ko kaw ñàkk ñëw itam féetewu ko kaw
bañ diine gi nag moom kenn nattabliwu ko ndax ñaari at yépp ku fippiwul sa jumaa daa tëj daara alxuraan yi nga boole ci di jëng sëñ daara yi jàngale di leen tëj ci kaso bi ràpp ay juróomi at ay ñetti at ay fukki at di leen tere yalwaan dimbale woo leen féete woo leen fenn loolu ki ñaan féete wu kaw njiit nag su fekkee dafa dëng jàng ay àttekatam gën koo dëng gën koo jàng moom réew dana yéex a jag te kat képp koo xam da ngay àtte te àtte woo ci alxuraan suñu borom nee na kooka ab kàccoor la ab yéefar la ab naafeq la te kat ëllëg suñu borom dana àtte te àtte suñu borom nag moo gën a jub moo gën a maandu ku àtte fii ak ndëng àtte fii ak ay caaxaan na nga xam ne suñu borom dana la àtte ëllëg te boobaa da nga am gàcc da nga am kersa da nga rus kon réew mi ñu ngi jafanteeg ay ñu ngi jànkoonteeg ay coono te kenn tegu leen ko lool njiitu réew mi fi nekk ba muy bëgg réew mi day dawul jóg Tuuba dafa ne daan rap yu toog ci suuf di sujjóot ragal ko fa lool ma ko Abdoulaye Wade bëggee tëj fii la ñëw ci Cheikh Mahamadou Lamine Bara boobu moo fi nekk di jooy daanaka Alaaji Bara dox digg ma gàcce googee ba tey yeesu ko waaye tey jii la mu ragaloon mi ngi koy def gor yi di leen toroxal di leen duma te kilifa ko ñaan mu lànk te ba mu jàqee day Tuubaa gi li ñëw ci kilifa yi ñu dox digg ma gàcce waaye nag day mel ni moom kilifa ko ñaan mu gàccal la ba ñëpp kenn sawratu koo ñaan kon njiit li mel noonu ku am yàlla natt na la waaye nag yàlla du tëj bunt tëj fenêtre wàcc ci rido déedéet leer na seen complété yi ndax ñoo yor lépp bëggoon a toroxal Sonko waaye nag sun borom kum nar a dimbale kum nar a taxaw kum nar a suturaal ab jaam lott na ci toroxal la ndax tuuma ji ñu teg Sonko di dara wéru ci te lépp leer na bëgg ko gàccal tam moo tax pexe yi doon def tey ji yëpp ñu def ko waaye yàlla leer na lépp ku am sañ-sañ nag am doole jàpp ne yaay buur di bu mi ba loolu neex nga def bisimilah yàlla gëmul nelawut te moo fi sax gàcce nag ba doon lu ko jub mukk te àggu ca te kuy bëgg a dee ci xare lu mu jiit xeeb ko damaa yaakaar nag kuy bëgg a jeexal daa war a rafetal waaye waroo ñaawal te kii fi nekk day rafetul dara comme réew mi nag dañ cee nekk di ay jullit di ay sénégalais kon luy defar luñ ca xam war nañ ko wax luy yàq luñ ca xam war nañ ko wax ndax noo ko waxoon ci Xuddaamal Xadim ni dana wax ashadu an la ilaha illa allah di ay jullit kon lu ñuy xam luy defar ci diine war nañ ko wax waaye luñ ci xam lu ko yàq war nañ ko def wax aslamtu nafsi itam doon ay taalibe kon yoon wi lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax luy defar suñ ko xamee war nañ ko wax dëkk ci réew mi nag am dante Sénégal ci citoyen kon nag réew mi lu ci wax lu ci defar buñ ko xamee war nañ ko wax lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax loo tax ñu yëkkati suñu kàddu ci suñu turu bopp dina xam ne xew tey di ko ñaawlu di ko métti
di ko ànd ak nag ñi ñu bokkal pas-pas ñëpp ñi ñu bokkal bëgg réew mi ñi ñu bokkal dëkk ci réew mi lii daal gàcce gu réy la ci noonu gàcce gu réy la ci réew mi itam gàcce gu réy la ci jullit yi ndax jullit day mbokkam boo gisee ñu yëkk suñu kàddu nag lii ñu wax rek moo tax Sonko nag sunu dëkkandoo la noo bokk dëkk si kër góor gi ba noppi ñu xam ko ci ak gëm dara di jullit gëm dina di ko pratiquer bu wér a wér comme ñoo bokk nag ñoom jàngale ñu jàngale ay tubaab bokk nekk ci réew mi mu gën a leen lim gëm diine te gëmuñu ko di ko pratiquer moo tax suñ ko bëggee daane dañ koy tuumaal ci jigéen wala leen ngir gàccal ko waaye fii googu mu yàlla raxal na ko li ñu ko bëgg a def nag daan doole daan jaay ko doole dong la te doole nag moom kenn dong kam muy yàlla doole ñuy sax yàlla joxe nguur moo koy xañ kon Macky ak ñi nga àndal xam ne da ngeen fi jóge benn nguuru yàlla rek sax benn nga toog fi li nga war a toog mu jeex nga jóge fi wa illaa nga def gaaf ñu jëlee la fi te lii de gaaf la boo xam ne soo ci jël soo gannaaw mën naa dem ba réew mi bañ la gedd la ba max la puus la gëllëf ci farfos te loolu nag kenn yéenewu la ko soo sañoon da nga fi nekkee na fi Abdoulaye Wade nekkee woon am yërmaande nangu kilifteef nangu ndigal loolu taal bi waaye yow bis bañ la falee te déma goo pare nga waxoon ne Sénégal nga waxoon ne sa kilifa yi diine ay citoyen simple ordinaire lañ loolu nag moo nekk sa xol ba tey jii yaa ngi leen di jéem a gàccal yaa ngi leen di jéem a toroxal waaye ak ay jafe ndax ñoom kat liñ am mayoo leen ko te mënoo leen ko xañ diine leen ko may suñ borom a leen ko jox jaarale ko ci diine kon diine leen teral islaam a leen teral yéen nag àdduna moo la teral te àdduna comme teral ko ne bis la ñoom mu toroxal la maa ngi sant ñëpp di gërëm. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-Gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام